xamni di dañ gaay dañ néwon dañuy defante ñu né suñu quotidien né Karim Ndiaye Diallo Diop day waaw né suut la dalon kon 2021 bi lé wéru mars ba amati mars d'Italie na convocation Barthélemy Diaz ci kanamu cour d'appel bi ci Dakarou Ndiaye Diallo Diop atemba ak ndega djouf waaw dal dinañ koy ak nak ba ben fan ci yoru décembre bi dik la la wax waye gis nga Barthélemy Diaz Ousmane Sonko Alhadji Malick Gakou waaw dañ leena jappo niki dem de ginaaw ga nak dañ leen bay ñu ñi bi Allahu Akbar le quotidien né kané du may dem amna dé mitina dé ay manifestant yo xamni kon ci yewé askanu lañu bokk waaw gaay dal nañ fën kaw tangono lol ginaaw ga nak la sedd na noy ndax gis nga ci di Ousmane Sonko Alhadji Malick Gakou ak Barthélemy Diaz waaw dañ leena jaxata xaté dakh ji leen tek leen loxo muju leena bay ñu ñi bi ay sabar box bo bi né wote gi nga xamni kon dal dinañ koy wote ñom leaderu yewé askan wowe dañu laj dé deuxième vague ba amul waye mbir mëna tangono lol demb la la wax ci Barthélemy Diaz bi lé ak Ousmane Sonko ak Alhadji Malick Gakou ba ci Khalifa Sall la la wax parce que dañ leena door ay grenade la kéma jeune gaasé leen dakh ji leen tek leen loxo ginaaw ga lañ leen bay ñu ñi bi Ousmane Sonko né gis nga Macky Sall mi lé budul lon dakader yi mom kenn waxatul ay mbirum mom taxata té nañ leen tégué leen nalé Ousmane Sonko né marquage ala kilo da la wax bu bëggé jamm dal am ko waye bu Safane wa amé fi ba 2024 dama né marquage ala kilo da la wax Macky Sall ci bopam lañ dul waccati ñëf yéne kay dé média gi né ko may ma yéggali ben garde corps Ousmane Sonko dé waaw jëlé na ci ay gañu la la wax ñu bari tam tek nañ leen loxo wa CGN ak wa bip police bo jakarlo nañ ak manifestant yi waye jappal né ay pono dé tal nañ leen dé baré tamit fédéne bi la la wax ni ci demb waaw demb kay Dakar Times néna Dakarou Ndiaye Diallo Diop danaka dundou na deuxième vague ba la la wax waaw parce que na gis nga tension bi demb foko na wessu nuko la la wax ci Peter Sen gele waaw wa bi ci bopam ño doon jema bloquer convoi ki di Barthélemy Diaz nga xamné Ousmane Sonko ko ngey demb ak Alhadji Malick ko Khalifa Babacar Sall yene ka gi né même bu dé sax arabi dakh nañ ko ba ben fan soro décembre waaw téwul ay affrontement xex amna ci digënté militant yi lé attaque der yo Khalifa Sall ci yene ka yi mu dan gi waaw né na gis nga dab yi nga xamné mom lañu japp di 1er décembre baaxul parce que day tomber nak Barthélemy Diaz nek ci pré campagne ba et puis nenañu waaw nekul ne Barthélemy Diaz wala say avocat ño sakku ne nañ leen ko ak waye ñeneen ñi amuñu won avocat ñeñ patati patata dama ne lolé tagul fenn gaay ci bopam ño bëgg neutraliser Barthélemy Diaz té kenn nekul ci ginaaw loolul état bi ak walum justice bi ñoy manœuvrer man Khalifa Sall mako wax Barthélemy Diaz ci l'observateur rek xam nga man lan la wax moy demuma tribunal dematuma sur sa né ñu ci bari kon dem am nañ ci ay gañu la la wax mar d'Italie waaw dé ci fal ci bëgg suba pli mais xam nga ngay xalaat né opposant yi mën nga leena soul yow dal rew mi nga bëgg opposition bi ku ne ding leen soul dal rew mi nga bëgg dal rew yow ya bëggul jamm yow direct ñu sé ata o Barthélemy Diaz day Dakar Ndiaye Diallo Diop waaw bir mi jaxna demb de dama neena journée demb bi lé ndaw yi ci bopam ñoo déterminé libéré kon seen leader yu bok ci yew askan wi deug la ay jamar loyu dar digënté militant attaque der yi lé amna ci ay gañu sax la la wax gis nga Medina Fas université kay fa la non xexé de dama neena Barthélemy Diaz ak Ousmane Sonko Alhadji Malick Gakou waaw attaque der yi dañ leena tek loxo yobu leen tek Abdou Diassé ginaaw ga lañ leen bay waaw Khalifa Sall né danañ continuer di xex ngir walu manipulation jëf yi ñaaw ñi lé bu mta saaro ci rew mi yene kay pap jogay fay bi né waye yewi askan wi day sen dess bi réussir nañ ko demb de malako sen résistance wi dama né amna lu mu jur mom kay nak bu don xex la yewi askan wi premièrement ba gagné nañ ko premier round ba deug la direct ñu sé